لم يكن مثل المصطفى محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من la nabiya baada gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi dikkaan nañ tey ak taxaw seetlu bi ñuy faral di def ci li nga xam ne mooy taxaw seetlu ci réew mi seen mbokk Imam Sall di leen ko defal waaye ngeen ànd ci ak télévision bi nga xam ne mooy Soura Production ngeen ànd ci ak Cheikh Mohamed di nuyu mbokk yi nga xam ne ñëpp rek ñu ngi koy bàyyi xel di ko suivre di ko seetaan mbokk yi tey taxaw seetlu bi dina dem ay pàcc yu bari ci biir réew mi waaye tàmbalee ko ci Touba waxoon naa leen ba léegi Touba mi ngi ci problème yu ngand te mooy manquement ndox moo naan manqué ci quartier yi yëpp muy quartier périphérique yi soo laajtee ñi koy tuumaalante ci diggante Ofor ak li nga xam ne mooy Maawu Rahma bu tayee ñu ne Maawu Rahma bu tayee ñu ne Ofor la représenté état bi Maawu Rahma continue di jaay am ndoxam te nit ñi nga xamante ni bii nii seen robinet yi ñi seen biir kër yi xeliwul forage yi 42 forage wala lu ko ëpp nekk ci biir Touba ñu sakk li nga xam ne mooy tiwo yeeg régol yeeg yëpp loolu métti na trop moo tax ma ne bëri na ñi nga xam ne dañuy wax ne ay murit lañ waaye du ñu ay murit ay marit lañ marit mooy ma riirandoo bëri na ñu nekk biir Touba ñoo xam ne bu fi Serigne Touba delsiwaatoon jamono ñu génn dëkk bi abale ko parce que du ñu ay murit gëmuñ Serigne Touba intérêt moo leen tax a nekk Touba ak koom-koom bi nga xamante ni bii moom la ñu am tey quartier périphérique yëpp ñi ngi ci problème nawet bi taw na benn yoon gis ngeen ne fu bari sax dafa taax xam nga Touba amul assainissement donte ay centaine de milliards dugal nañ ko fa ma yàgg leen wax ne lii génn ci milliards ci màggalu Touba defar na Touba ba defar yeneeni dëkk waaye malheureusement teguwul ci ay loxo yoo xam ne yu sell la su ma waxee loxo yooyu nag mooy dafa am Touba lu fi ne loo xam ne dañ ko war a tasaare ko former yeneen kuréel li ñu war a tas bokk na ci Maawu Rahma dafee war a jugee dafa war a génnee loxoom ci ndox mi sonal na waa Touba fatt na waa Touba ñëpp ngi naan Maawu Rahma te ba pare da ngay dem di jënd ndox boo soxlaa ndox ñu jaay la ko waxuma Maawu Rahma waaye Ofor ñu sensé ñi nga xam ne ñoo fi nekk waa Touba sonn nañ boo jugee ci ñooñu nag nga ñëw ci commission bi nga xam ne ñoo yore communication màggal Touba ñooñu dañoo war a seppi seen loxo ci màggal gi ndaxte centaine de milliards yi génn ci màggalu Touba te ba pare màggal Touba bu jàllee amul évaluation màggal Touba bu jàllee day jeex rek ku ne faxasu sol say daal dem sa yoon vraiment ba pare bi ñu yoree màggal géeg léegi gisuñu avancement ci loolu màggal gi sëñ bee koy defar boppam gannaaw bu suñu borom taxawee waaye ñiñ ko jox naan yéen ay organiser lii la amul dara lu ñuy def kër gu nekk yaay jëndal sa bopp nag kër gu nekk manquement ndox yi yaay dem jëndal say bopp say citerne kër gu nekk kenn du la toggal yaay togg yaay ganale say gan kër gu nekk kenn geesuwu la ci dara kenn dimbalewu la ci dara waa kon commission màggal Touba ban njëriñ la am yow koo xam ne manquement ndox mun la cee jëriñ te nangami citerne la ñuy yónni Touba ci màggal gi pour ñu fexe bay renforcer kër yi di leen may ndox commission bi mënu la caa dimbale li ngay def sa kër yaa koy def sa kër ginaar duñ ko dugal ci këru jàmbur ba pare ñi foo leen fekk nag ñi ngi ci télé yi avant màggal après màggal nekk ci télé yi rek ratatat sëñ Touba mi ñuy nettali sax mënuñu ko xam programme am xamuñ dëgg-dëgg sëriñ Touba parce que dañ cay fekk ñoo xam ne jànguñ dara ñoo xamante ni bii noonu la yàlla xam doy na bu ñu jàngee tësul si xaari jawhar nabi salaam ñoo xam ne alxuraan zéro dañoo foog ne col gu rëy mën naa nax nit ñi wala bopp bu rëy wala maxtu mu rëy nga toog jàpp ne boo soloo col gu rëy rek jàpp nañ ne borom xam-xam boobu xam-xam du lu ñuy lambatu da nga koy jàngi alxuraan da nga koy jàngi
mais sol mbumbu rëy bëgg mbubbu woo toog te yow ñaari saar yu tegaloo mënoo ko tari xam-xam jàngoo ci dara sa diine xamuloo ko téere bi gën a ndaw bu ñu la ko joxee ne la jàngale ko muy Laxdari mënoo ko jàngale ba pare nga nekk di las ci màggalu Tuubaa gi ñu naan commission màggal Tuubaa nga ñee ñoo nekk fee ñu aki moo télé yëpp di wax lu ñor ak lu ñorut ak lu amul geen dama ne amul njëriñ loolu nag laa la wax waa Tuubaa dañu sonn dañu damm dañu tàyyi moo tax ñu war a changer loolu bu ñu jugee ci loolu ngeen gis ne Tuubaa mbedd yépp dafa dagg ànd ak ndoxu taw bi tali bu normal amatu fi tali yépp ndox mi nangu na ko dagg na ba pare amoo yoon boo jaar màggal Tuubaa sooy dugg Tuubaa entrée Tuubaa problème la pour nga dugg ko ndax yoon wu dagg defi kàmb ndox mi ñëw sotteeku ca kawam amoo foo jaar oto yu bëri entrée Tuubaa bi la ñuy yàqoo te mooy camp bi ba ngay dem héliport ba ngay dugg garage Dakar boo jaaree bunti mairie nga dar sa gémmiñ biir mairie fees dell akum ndox géej lay doon buntu mairie doon géej doo am foo jaar ci ndox jaar ci pax oto yu bëri ci la ñuy yàqoo nga dugg biir Tuubaa waxaale wuñ ko te ba pare sëñ bi ay nit nekk fii du ñu bëgg a rey suba ak ngoon guddeeg bëccëg di ko naan Tuubaa te daray Tuubaa ñoru leen mbokk yi loolu la ñuy naqarlu di ko jéebaane ndax dañuy bokk ci man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbi wa dhalika adhaful iman ku gis lu bon dindi ko boo ko mënee loolu buur a ko man boo ko munta dindi jéebaane ko ba dëkk bépp xam ne lii lu bon la soo ko mënoon naqarlu ko sa xor ba ñëpp xam ne lu bon a ngi nii foofu nag mooy li gën a faible moo tax li ñu naqari ci Touba moo tax beneen bi mooy mairie xam ngeen wax naa leen ba tey Touba amul mairie Touba mairie nekku fa kuréel gu ñu keree sànni leen fa ñu toog falax bañ nañ ko ba dañ naan laa waa Touba faluñ ñun dañ ñu fee teg rek du ay carte moo ñu fiy teg du carte moo ñu fiy jëlee loolu moo tax maa tey ji ak yaama neex gi waaye Touba amul mairie turu mairie moo fa nekk ku xam ni mairie di doxoo xam ni dëkk bii moom la yàlla xam doy na te doomi Touba yaa ngi ci dëkk bi jàng compétence mën a xam nu ñuy gérer réew mën a xam nu ñuy gérer dëkk ak mairie mën a wuti ay partenaires ñu ñëw defar dëkk bi ci wàllu assainissement infrastructure waaye ci lu nekk ñu mën koo indil Touba malheureusement nag dañ leen di sàggane waaye Touba am na ay doomam yoo xam ni partenaire bu ne mën nañ ko indi Touba moo xam ay naar moo xam tubaab yi moo xam te partenaire bu dugg biir Touba comme ni ñu lañ koy waxee balaa defar dara ay nit taxaw ne ñoom daal seen wàll maanaam partenaire du dugg Touba bëgg faa liggéey dara te amul ñu taxaw ne ñoom dañ leen jox seen wàll buñ ci gisu seen bopp daal projet bi dañ ko yàq li may nettali nag dafa maa mës a dal waaw 2013 14 am naa 40 partenaires américains yu fi ñëw médecins américains yu ñëw Touba jëlee leen États-Unis indi leen biir Touba keroog xeex bu ne def nañ ko ci waaye gis nañ façon nit yi ku ci nekk ak taxawaay ba nga koy am jàpp ne fi ni nii dañuy ñëw rek jox leen xaalis dem seen yoon wallahi li dama cee jaar moo tax keroog laay doog a xam nag ndekete dëkk bi di Touba koo fi indi pour mu liggéey am na ñu taxaw pour gàllankoor ko maa ngi nuyu ñoom jaata ñi nga xam ne ñoo doon coordonné fii ànd ak médecins américains yi ñu ñëw keroog ci maire bi lañ njëkk a wàcc ñu taxaw def réunion consultation gratuite may ay garab jàppale waa dëkk bi loolu yombut 40 médecins américains ñëw ci dëkk di leen dimbale te yàlla tax ku duñ leen fay dara waaye keroog am na ñu taxaw di ko gàllankoor ci nga xam ne dëkk bi am na ñu bon am na ñoo xam ne dañuy murit am ñoo xam ne dara ñoru leen Serigne Touba ak dëkk bi dara ñoru leen lu ñu am képp moo leen ñor keroog laay doog a xam nag ndeysaan dëkk bi mbokk yi Touba ñu jàll ci beneen mooy réew mi fii ñu toll dafa mel ni Sénégal daa toll ci guddi gu bët sa dugub dara doxut ci dëkk bi lépp taxaw dafa da ngay toog ba mu yàgg des fois nga ne waa Sénégal gii moom est-ce que moom am na ñu ko yor di ko doxal
est-ce que réew mi ñëpp maanuwuñ ci téye seeni loxo rek ku nekk tëdd sa kër xëy ndekki añ reer dem fatu ji toog jeex na est-ce que réew mi Sénégal gii moo ngi ci ay loxo ndax Sénégal gi moo ngi ci ay loxo réew mi sonn nañ commerce dara doxut jorumay tudd leneen transport ak bay ak gis nga nawet bi dikk na semence bi joxe wuñ ko nit ñaa ngi taxaw ci àll bi jiwu bi sonn bay bëgg dee kenn jàppale baykat yi daaw moom la yéesoon ren nag lay gën a yées ndax ren dafay nekk nawet bi nga xamante ni bi ndox ci lay gën a baree waaye bu loolu lépp jeexee ngeen gis ne réew mi dafa mel ni ay nit dañoo taxaw rek pour bëgg ko séddoo maanaam kenn ku ci nekk da ngay taxaw ci benn place téye ci lu dëgër waaw ñu séddoo réew mi Sénégalais yi di gën a souffrir te pourtant ñi nga xam ne ñoo taxaw pour séddoo réew mi day gënuñ fee jàng de ndeysaan seenu njàng sax daal di mewul noonu nag te dañ koy seetaat du compétence du xam-xam du expérience bu nekk ci ñoom du bëgg réew mi du ak mbaax du ak yaru du ak njub du bëgg lu baax ñi bëgg a taxaw pour séddoo réew mu tey mën naa ne yépp boo ko dajalee ñoom ñoo ci jël ndaare mais dañu taxaw tey pour pàccu réew mi taxaw tey pour foyee li nga xam ne mooy Sénégal taxaw tey pour foyee sénégalais yi ndax foofu dafa mel ni réew mi dafa toll ci année électorale maanaam période campagne te campagne yu ñu Sénégal tollul ci période campagne ba tey ku seen ma ngay fëgg dënnam fas yéene daal maanaam yow dañ laa fal 5 ans mu jeex nga liggéey wane bilan ñu falaat la wane woo bilan ñu jëlee la fii te fi leneen mais depuis 2024 ba léegi Sénégal ci campagne lañ nekk te tey la wulee ñaay liggéeyuñu tey liggéeyuñu suba entreprise yëpp tëj na ñu bari tey gàllankooru nañ mënatuñoo fay seen employé ñii yore ay bor réew mi taxaw nekk ci guuta BTP bi taxaw ku ciy liggéey di nga ko xam dara doxul ba pare mu mel ni dañoo toll ci période campagne wut ay nit ak ay électeurs ak préparer campagne 2029 te ñëwagul te sëñ bi yow dañ laa fal pour nga liggéey mais biñ la falee pour nga liggéey yow liggéey yaa ngi waxaat naan falaat leen ma xanaa nit ñi moom dañoo dof wala ñoom dañoo amul ay bët ku ñu fal 2 ans et demi yaakaar bi askan bi amoon ci yow gisuñu ko ministre yeeg PCA yeeg DC yeeg ñëpp ngeen dawal 2 ans et demi toog waxtaan dafay am ak def bilan évaluation bi ñu évaluer gisuñu dara birik teguñu ko kaasu attaaya boo mën a naan régime bi liggéeyu ko fii di 2 ans et demi yi nii waaye ñooñu nag léegi tey ñu taxaw def ay pàcc ku nekk taxaw ci benn côté mel ni ñu séddoo réew mi foofu woo askan wi nag ne dañoo bëgg nag ngeen fekk si waat ñu ci li nga xam ne mooy fii ak ñaari at nag maanaam ngeen jéem ñoo fal pour lan ak foyee réew mi ak foyee askan bi te yow munoo fexe ba nit ñi li ñuy lekk yomb li ñuy naan yomb nit ñi mënuñoo am sax ndox mu normal dëkk bi rek laay jël muy Touba rek mënuñoo am ndox mu ñu naan ndax problème mu sabotage bi am ci forage yi ndoxum taw mi bu ñëwee sonal nit ñi loolu lépp bëgg a daje ci am réew ay nit taxaw di foyee li nga xam ne mooy askan wi mbokk yi nga xam ne yéen ñuy diglu ngeen bàyyi xel taxaw seetlu bi ñuy amal jëmale ko ci suñu biir réew waaye jëmale ko ci biir Touba tey réew mi sëngeem la def tey réew mi nekk ci guuta tey réew mi nekk ci taxaw Sénégal gépp jaaxle xamuñu fu ñu jëm lu waay mënoon mënatoo ko ku amoon ñàkk nga ku amatoo dara ba pare yaakaar tas gisuñu dara loo xam ne mun na dalal xel yi ba pare ay nit taxaw ci suñu doq suba ngoon guddeeg bëccëg nga lire journaux nga déglu rajo mu mel ni dañoo nekk ci période campagne 2029 waaye léegi 2026 27 amul liggéey léegi wax rek lay doon ak propagande ak voyage yi dem ci réew bitti dem ñëwaat ak campagne mais lii yaa fus mënut a passé lii maanaam deltu ginnaaw mënul passé lii mboosóor mënul passé lii loolu nag sénégalais yi nañu xippi seen bët yi ñu taxaw xool politiciens yi buñ leen fooyee minorité lañ ci réew mi vraiment kon bu ñu nangu tey askanu Sénégal di nelaw ay nit taxaw ci seen doq di leen fooyee mu mel ni tey ñooñu dañ leen a gën te gënuñ leen ci dara wax naa ko bi may ubbi sànq nee naa bu dee ak njub gënuñ ko fee def kenn
jàng gënuñ ko fay def kenn mbaax gënuñ ko fay def kenn tegu ciw yoon gënoo ko fay def kenn gën leenub judd gënoo ko fay def kenn gën a bëgg réew mi gënoo ko fay def kenn yooyu nag bu dajalooxee ci ab dëkk bu leen nangu ñooñu di leen fowe réew mi 60 ba léegi dafay dox boroom xam-xam bu ne jaar na fi liggéeykat bu ne jaar na fi président bu ne jaar na fi premier ministre bu ne jaar na fi président assemblée nationale bu ne jaar na fi ànd ak dignité ak personnalité ak homme d'état gérer réew mi ci moment yu difficile jamono évaluation Abdou Diouf gérer ko donte def na waaye lu ëpp deful Abdoulaye Wade di ñëw indi démocratie ak liberté d'expression ubbi waa réew mi xaalis am nit ñi di liggéey tubaab yi ñëpp ñëw mu tabax li nga xam ne mooy réew mi Macky Sall li ñëw def la mu war a def état continuité la ba mu demee nag président Diomaye Faye ñëw mais mu mel ni Sénégal day doog a door tey ma ne non réew mi doorul tey fii ñu toll nag Sénégalais yi mer nañ jaaxle nañ te ba pare maanaam xamuñ fu ñu jëm ñenn ñi amuñ fu ñu waxee fu ñu ko waxee mu mel ni dëkk bi ñaari nit ak ñett ñoo fi nekk di fooye askan wi tëdd dama ne am réew duy caaxaan am réew xam-xam moo koy yor am réew dal moo koy yor am réew liggéey moo koy yor mais bu fekkee politicien bii rek ak li nga xam ne mooy propagande ak nax askan bi mais mbokk yi loolu dafa war a jeex loolu moo tax ma ne ngeen xëppi seen bët bu baax sénégalais yi ñu ngi observé di xool li fiy romb bisa ngi ñëw ci bis yi incha allah lépp dañ koy saafara mais mënuñoo dëkk ci campagne di jël alalu réew mi rek di ko tas ci li nga xamante ni bi mooy ay campagne beneen bi ma tëjee ko waxtaan bi mooy comme ni nga ko waxee rek rôle ñooñ diine nañ def seen liggéey l'islam ak diine ci dëkk bi ñu nekk nañu def seen liggéey bu ñu defee seen liggéey rek léegi lu bari dina soppeeku lu bari dina changer Touba Mbacké nag laay delluwaat tëjee ko waxtaan wi mooy ni ma leen ko waxee rek ni nga xam ne noonu la ndox mi ñàkkee ci quartier périphérique yi waaye gis naa ci Touba sax ay ñoo xamante ne dañuy wër di defal nit ñi naan leen dañ leen defal ay formation loolu ay naxaate la de formation la Touba boo leen mënut a financer ñu dem liggéey ban formation nga leen di defal ay céréales yu ñàkk solo ay savon ak yooyu loolu nag ci système politicien yi la yàgg na ci dëkk bi saa yu ñu bëggee am nit ñi rek dañuy ñëw naan dañuy defal formation te yow miy defalee formation yow jàngoo formé wuñ la yow nit koo xam ne yow jàngoo formé wuñ la fenn nga dikk ne da ngay former nit ñi waa loo leen di former éducation moo jiitu formation doog ci topp maanaam ku amul éducation mënu am formation base de données bi mooy éducation bu leer formation bu leer nga tegu ci yoon amoo éducation jàngoo du benn école du français du alxuraan du arabe du lenn loo jàng du séeréer du joolaa formé wuñ la ci benn école du ci benn daara du ci français bi du ci école coranique bi alxuraan bi du ci lenn waaye yow looy formé nit ñi ak loo leen di wax loolu mbokk yi ay caxaan la moo ne ay naxaate la ngeen moytu loolu ngeen moytu ñi ci mbedd yeeg bërëb yi dajale nit ñi yeeg yooyu yëpp pour propagande leen rek pour am seen carte électeur yi pour élection locale yi ñuy waajal rek ngeen jël seen carte jox leen ko ak présidentielle 2029 waaye 2029 leneen la loolu moom Sénégal da koy xoolaat parce que Sénégal du fal régime mu toog fi 5 ans amul bilan 0 bilan dara defuñ ko ci dëkk bi ndox moo naan sax mënuñ la koo jox kaasu ataaya mbënd ma mënuñ ci dara nawet baa ngi ñëw ñooñu taxawaat nag naan dama bëgg ngeen joxaat ma seen carte yi mbokk yi dañ ne Dakar du saf ñaari yoon kenn du ko màcc ñaari yoon benn yoon nga ko màcc mu sàppi nga sànni ko li Sénégal dund ci 2024 ak 25 ak 26 bii réew mi dootu ko dundati ci jafe-jafe ci ay problème ci ñàkk ci jaaxle réew mi nag dañoo baax ba moo tax am na yoo xam ne bu jotee dañuy noppi ba élection jot rek ñu faj ko mu dem waaye sonn nañ jaaxle nañ te gisuñu kenn ku leen wallu mbokk yi lii moo nekkoon taxaw seet li mu doon def tey ngeen bàyyi xel bu baax naxaate dafa war a jeex ci réew mi ak tuur lëndëm doomu aadama yi ak li nga xam ne mooy jaar ci seen kaw ak itam fexe ba du ngeen xàmmee dëgg ak leer
loolu diine moo ñu ko ñëw séparé ñu ko kon ñu bàyyi xel bu baax a baax loolu seen mbokk imam Sall doon leen indi taxaw seetlu bi tey ngeen ànd ci Cheikh Mohamed ci Sura Production waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin